bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala di ñaan yàlla jàmm ak xéewal ak mucc yàlla na dotteeku ca sunu sang ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. bu loolu wéyee ñu ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw loolu mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne ñaari rakkaay fajar yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne moo gën àdduna ak li ci biiram mu ne ndax mooy ñaari rakka yi ngay julli laata ngay jullik suba gu farata gi wala farata ji la ci jublu. loolu mooy laaj bu njëkk bi. ngir tontu loolu dañ koy wax ni ñaari rakka yooyu yi ci yonent bi jublu mooy ñaari rakka yi nga xamante ne moo jiitu fajar, moo jiitu jullik suba gi, bi maanaa mooy ñaari rakka yi nga xam ne bu ñu salaatoo nga koy julli la gën mooy nga jullee ko sa kër. boo ko jullee ci jàkka jaat baax na, te muy ñaari rakka yoo xam ne yonent bi da ko daan wayafal. rot na ci sunna ne daan na ci jàng rakka bu njëkk bi qul yaa ayyuhal kaafiruun ginnaaw fatiha, rakkaab ñaareel bi qul huwallahu ahad ginnaaw fatiha. am na yeneen laaya yu nekk bu nekk suratul baqara ak ali imran goo xam ne rot na ni jàng na ko ci. bu ko jàngee ba noppi wala boog bu jullee ñaari rakka yooyu ba noppi ci la daan ñëw ci jàkka ji jiite nit ñi fajar. kon ñaari rakka yooyu naafila gi nga xam ne du farata moom lañ ci jublu, te mooy ñaari rakka yuy jiitu jullik suba. mu nekk loo xamante ne yonent bi daawu ko bàyyi, moo xam dafa tukki moo xam dafa teew daawu ko bàyyi mukk. moom ak witr yonent bi daawu leen bàyyi, moo xam dafa tukki moo xam dafa teew. ñaareelu laaj bi mu ne bu fekkente ne nit ki da koo tardé, comme koo xam ne dafa ñëw ci jàkka ji fekk taxawal nañ jullik suba gi, commencé nañ julli, imaam tàmbali na julli, te yonent bi nee na buñ taxawalee jullik farata gi moom naafila amatul, na ñëpp daal di dugg ca jullik farata ga. kon kooku kañ la koy fay? ndax buñ sëlmalee suba rek mën naa jóg gannaaw bu defee ay adkaaram mu fay ko, wala day bàyyi ba jant bi fenk ba yëkkatiku tuuti? ngir tontu loolu dañ koy wax ne ñaar yépp bu ci nekk sunna rot na ci, bu ci nekk wér na. bu ko neexee bu ñu jullee ba sottal mu def ay adkaaram yi muy def ginnaaw julli, bu noppee mu daal di jug julli ñaari rakka yooyee nga xamante ne moo ko raw, mooy ñaari rakkaay fajar yi, daal di koy fay ginnaaw julli suba gi, donte boobu jant bi fenkagul, ndax loolu rot na ci sunna su wér ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe na ci ndigal. maanaam manees naa julli ñaari rakkaay fajar ci koo xam ne da koo faat ginnaaw bi ñu sëlmalee jullik suba. nga xam ne loolu kon dañ koy settee ci tere gi mu tere woon naafila diggante fi ñu sëlmalee fajar jullik suba ba fa jant bi fenkee. loolu dañ ko ciy settee, te loolu dañ ciy settee waale sax bépp naafila boo xam ne dafa am lu ko waral, te bii dafa am lu ko waral, mooy fàttegee ko waral ak xataayu waxtu wi nga xamante ne nit ki ñëw na mënatu koo julli ndax fekk na ñuy julli suba. te it firnde laa ngi noonu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu def ko ci kanamam mu noppi ca. bu ko neexee it mën naa bàyyi ba jant bi fenk ba yëkkatiku luy tolloog xeej, maanaam ba yor bi commencé dugg si, bu boobaa mu daal di koy julli. loolu it yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe na ci ndigal. kon daal ñaar yooyu yépp wér na ci fay ko. mu des nag loo xamante ne mbokk mi laaju ko, mooy koo xamante ne moom dafa biddanti julli fajar ak julli suba gi yépp raw ko ba jant bi fenk. bu boobaa nu muy fayee? bu boobaa lii sunna mooy mu julli ñaari rakkaay fajar yi ba sottal, mooy naafila gi, bu sëlmalee doog a julli suba gi. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak saaba yi loolu daloon na leen benn bis. bu ñu jóge ci tukki wàcc di noppalu ci guddi gi far biddanti ba jant bi fenk. yonent bi ba mu yeewoo dafa ni aywa leen xur wi nga xamante ne fi la ñu julli gi rawee, bu ñu fa jullee ñu dem ba beneen béréb ñu daal di taxaw. nee na fa faada kama kaana yafalu kulla yawm. nee na mu def nam daan def bis bu ne, maanaam julli ñaari rakkaay fajar yooyu wayafal ko, sëlmal wëlbatiku daal di jiite nit ña, ñu liqaam ñu daal di julli suba. kon loolu moo aju ci laaju mbokk moomu, di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq te defal ko ko. wallahu aalam.